ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. nee na saa yu nit ki tollee ci digg géej vague yi di jug kenn rek la xelam di dem muy man rek la xelam di dem. wa ida massakum durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyaahu fi lbahr bu nekkee ci digg géej vague yi di jóge fu ne kenn rek la xel di dem muy man subhanahu wa taala kenn rek illa iyaahu. waaye nee na li ma jaaxal ci nit ki saa yu ma ko xettalee ba génne ko ci digg géej googee ba tànkam tegu ci tefes gi xel dal mu wan ma ginnaaw jiiñ ko liggéeyu ndeyam baa mu jiiñ ko gàllaaj gi mu takk baa mu jiiñ ko ab sëriñam fàtte ma man. falama najjaakumu ila al barri a'radtum wa kaana al insaanu kafuura mu ni cëy wa kaana al insaanu kafuura nit a mat a sakk jëf. xoolal fa ma ko fekk xoolal ba ma woowee bi ma ko wisee waaye bi mu tegee tànkam ilal bar teg tànkam mu lenn ko ci suuf la tege wa kaana al insaanu kafuura keroog la ko jiiñ keneen ku dul man te pourtant nag man tadhuuna illa iya ba muy toll foofu wowul kenn illa iya ku dul man waaye ba ma ko xettalee ba dimbali ko rek wa kaana al insaanu kafuura keneen la ko jiiñ yal na yàlla musal ñu ci loolu. yal na yàlla musaluñu ci ñàkk tawxiid yal na yàlla wërsëgal ñu am tawxiid mbir mi kenn la ki mat a àndal kenn la ki mat a wuulu kenn la ki mat a wiiru kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala koo man di wiiru bis dana la tàggu ñu robi ko ñépp la ñuy robi doomu aadama munta mucc ci sang suul suul doomu aadama du ci mucc xattaa da nga dib sëriñ bu ñëpp rang ci ngay mujj xattaa da nga dib yonent bu ñëpp yaakaar ci lañ yónni ci xeet wi ci ngay mujj doomu aadama munta mucc ci simmi sang suul simmi mi mujjee solol ko beneen tisi bu xeebu ci tisi yi te yomb njëg lool sang ko nag te mu daan sang boppam ñu sang ko fu mu jëm moo daan yóbbu boppam ñu yanu ko fu mu jëm dañ ko yóbbu ñu yanu ko lim doon bañ mu takk ko ba mu daan yor musuwaar fu muy waaj a toog fomp ko yor musuwaar bu dee dox ci tànkam bu ko taqee mu fomp ko muy lan suuf day tëdd mu war ko day tëdd ci soro doon suuf féete ko ndijoor suuf féete ko càmmoñ suuf war ko mu war a faatu ci fanaan ci suuf soosee yàlla nan fa daje ngërëmal suñu borom kenn ci ñun muy man mi koy jottali ak ñi koy diglu comme mën a doon ci ñun foofu lay fanaane ji ëllëg yàlla na yeex tam dajante fa ngërëmal borom bi. mbokk jullit yi at mu njëkk mi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam at dem na sunu dund gi ak at dem na ci dem na ci dolli ci at ya demoon at a ngi ñëw di at mu bees mi ñëw na ànd ak ay këyit yu weex tàll yu dara taqagut këyit yooyee mbokk yi doomu aadama bi moo koy feesal dell ak weexaay dolli ca lam weexoon mu delluwaat ci boroomam ba doomu aadama bi ñuulal ko kukk ak i bàkkaar mu dellu ci boroomam ànd ak i ñuulaay yàlla nañ ci yàlla musal ci ñuulaay mbokk yi at yi dem ak a ñëw gi muy dem ak a ñëw kenn ku ne da nga ko yëg ci sa yaram at moo dugg ak moo génn boo génnee at wóor na la at mais am nga kàttan yoo amee woon ak doole yoo amee woon ak gis-gis bu neex boo amee woon waaye jamono jii moo ngi lay commencé rëcc yaa ngi wut ci sa gis-gis bi yeneen ni ndimbal mooy yaa ngi wut ay weer yoo xamante ni weer yi ci ngay sukkandiku pour mën a gis lu sori bu mbind ma sewee ci nga koy xoole bu xool ba soree ci nga koy niitee mu jige la kon ana bët ya nga yoroon ci waxambaane ndoxum bët maa ngay dem
lan moo xew ci ndoxum bët ma dal la ko aaloon te ko àbb delloo. mbokk yi nga dem ba ca biir tànk yi nga doon doxee ka daw wutal ko bant muy ñetteelu tànk boo dee dox wut bant ci wet gi muy jàppale ñaar ya ci des ana ndox mi nekkoon ci tànk ya mu koy dem. mbokk yi nga commencé gis ci sa kawar gu ñuul ga ay kawar yu weex yu la musta topp waaye tey jii gën a si nan la mooy ay kawar yu weex yaa ngi commencé génn ci ay étape di dugg ci ay étape wa man nuammirhu nunakkishu fi lxalq afala taaqiluun suratu yaasin riwaayatu xafs wa man nuammirhu nankushu fi lxalqi afala taaqiluun riwaayatu wars ñaari njàngin yépp nunakkishu ak nankushu bum ci mën a doon ku gudd fan gis ci sa jëmm ji loo miinitoon wa man nuammirhu nunakkishu fil xalq ku gudd fan gis ni yaa ngi soppeeku di gis loo miinitoon ci sa jëmm ji borom bi nag lim ci teg mooy lan afala taaqiluun ndax doo leen bàyyi xel message bi loolu di indi message bi li nga miinitoon lii ñëw lim lay jox ci ay message bul fàttee abonné boo daan fokkat xamal ni fa weesu na ذهب الصباب فما له من عودة وأتى المسيب فأين منه المهرب waxambaane ga dem na bijaaw bi ñëw na te bijaaw gana si na te dootul dellu fa ayna minhu lmahrab ñuulal nga ñuulal ba sonn waaye bijaaw bi dina fi laay taxaw saa yoo ñuulalee ba raxas kawar gi ñuulaay gi dañ bijaaw bi del si fa ayna minhu lmahrab fan nga koy dawee. mbokk yi at mii ñu génn bari nañ ñun ci suñ biir rob nañ ci suñuy wayjur am na ci suñu biir ñu rob seeni wayjur dugg ci biir pax ma ñu jox leen seeni wayjur ñu taawu ko wayjur wi la jur nga toog ci biir pax mi di ko taawu ci say loxo nar koo tëral. am na ñu mu dal ci at mi ñu génn ki la jur fayal la am njàng dëkkal la ci kër taxawu la saa yu la musaana gis am mbégte nga am mbégte ci moom ñun la tey duggal ci pax mi looy def ci pax mi jëmmu sa waajur wi lan lay jox loo koy doyee da nga koy tëral ci pax mi. ok loolu ndawut ci xol buy dund ndawut ci xol buy dund nga tëral ko yaakaar ne da ngay toog di ko wéttali ñun la ginnaaw bi ngeen ko tëralee ba noppi tekki leen takkin yéen ko takkoon ñu tekki takkin yi ngir woyafal càngin wi ñu ne génn leen nga ne nu ñuy def ñu ne jógal leen suuf si ngeen gasoon delloowaat leen ko ci kawam lépp yaa ngi seen am na ñoom dal ci at nii ñooñu nag buñ del si waatee te bawuñu xel image boobee ana xol ya ana xol ya. mbokk yi at mii ñu génn de am na ko fi def noonu soxnaam at mii ñu génn am na ko fi def soppeem at mii ñu génn am na ko fi def doomam noonu la ñuy mujj ji ñun ñépp ci ñun noonu la ñuy mujj ji yàlla nañ fa dajante ngërëmal borom bi. mbokki jullit yi at mai di 2024 dem na yóbbaale na rapport annuel la yóbbaale taqrir sanawi ab rapport la yóbbaale ku ci def lu jag dem na ci borom bi subhanahu wa taala ku ci def lu jagadi dem na ci borom bi subhanahu wa taala waaye nag borom bi ak a bëri yërmande ku bëri yërmande la. gis nga bàkkaar yi ñu yóbbu bàkkaar yi 2024 yóbbu yépp crayon la ko bindee jox la gom bi nag gom kenn ku ne ci ñun yaa ngi gom ci sa loxo. gis nga bàkkaar yooyu mën nga koo gome ba mu set te boo ko gomee ba mu set nga yaakaar ne dañ fay bàyyi vide danaa la góorgóorlu nga ba gome ko kaay ma doyal la fi nekk tuyaaba gannaaw góorgóorlu nga ba gome ko fi bàkkaar bi nekkoon tuyaaba lan fay def ndax tuyaaba ju ne bigu marqueur lañ koy bind te marqueur du effacé wu waaye bàkkaar crayon lañ koy bind balaa gom bi gom mooy astaghfirullah tuub jëm ci yàlla kuy tuub yaa ngi gom yaa ngi gome say bàkkaar. moo tax kenn ku ne ci ñun na la wóor ne sa rapport annuel dem na am na lu ca baax am na lu ca baaxadi ndax doomu aadama di manqué waaye kenn ku ne ci ñun mën na koo dabuwaatal jéggulul ko boromam
kon at moom jeex na at mu bees nag ñëw na indaale yeneen i këyit yu bees këyit yu weex tàll la indaale këyit yi nag ñun ñooy koy bàyyi mu weex ba faw boole ko ki tuyaaba wala ci sunu manqué la ñuy def ay bàkkaar muy nekk ay tupp yu ñuul ci kawam ba mujj këyit ga ñuul bàkkaar day ñuul bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nit ki saa yu defee bàkkaar day toq am ñuul ci xolam nakata nuqtatan sawda saa yu defee benn bàkkaar rek ab tomb bu ñuul lay nekk ci sa xol te perkaal nag tomb bu ñuul bu ca nekk ràññeeku mbokki jullit yi sidna Umar ibnul Xattaab wala imam Ali radiyallahu anhuma daana jàngale ne na ngeen di audit seen bopp na ngeen di audit seen bopp bala ngeen a dajeeg buur yàlla subhanahu wa taala mu leen di audit xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu na ngeen auditer seen bopp bala ngeen a dajeeg suñu borom mu leen di audit bàkkaar bi gën a rëy nag te nit ki war a gaaw ci gaawantu tuub ko digganteem ak moroomam mooy bàkkaaru jëw mbokk yi jëw benn bàkkaaru jëw fanweeri njaaloo lay tollool allahu akbar benn bàkkaaru jëw fanweeri njaaloo lay tollool al ghiba asaddu min az-zina sallallahu alayhi wasallam nee na njaaloo li muy bon jëw a ko gën a bon ghibatun wahida tusaawi salaasuuna zunya benn bàkkaaru jëw fanweeri njaaloo lay tollool ak jëw ni mu yombe tey ci doomu aadama yi fanweeri njaaloo ñépp a ngi daw ak njaaloo te daw jëw a gën a daw jëw moo gënoon daw njaaloo benn bàkkaaru jëw ci biir daayira bi waroon a wut yàlla ñëwoon fi pour defar xol yi pour defar ruux yi am ko fa toog di jëw ba jug ci daayira bi ba xataa dëj bi ñëw di dëjal ki faatu am ku toog fi mu toog dëju di jëw ba ni mu jógee ci dëj bi mbokk yi nañ ci bàyyi xel sallallahu alayhi wasallam de ba mu gisee ñaari jëwkat ya daa dox ba ca meddu mbaam ma mu taxaw di leen xaar ñu yegsi bi ñu yegsee mu ne kulaa haada lekk leen ci lii kulaa haadi lekk leen ci lii sëriñ bi ngi koy jàngal ca jawharu nafis lekk leen ci lii yéen ñaar ñii giñ naa ci yàlla ki ngeen di jëw leen gën maa ngi giñ ci yàlla ki ngeen di jëw leen gën ni leen nag mbaam mii médd ba tëdd lekk leen ci lii moo gën a yay ci li ngeen nekk mbokk yi kon jëw dansé na lool kon bàkkaaru jëw lu mat di bàyyi xel la te di ko jéem a daw fi nii daane la suñ kàddu mbokk yi xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon saxaaba yi ridwanullahi alayhim yonent bi nee na kenn du jéggi siraat te duñ la laaj ñeenti question yi mooy lan sa dund gi ci loo ko jeexale dund gi la yàlla dénkoon ci loo ko jeexale nga tontu malaaka boobu bàyyi la nga jàll nga demaat ci beneen stop ci siraat beneen malaaka arrêté la ni la sa waxambaane ga doole jaag expérience ba ci lan nga ko jeexal sa waxambaane gépp ci lan nga ko jeexal beneen ba ca des nga yegsiwaat ci beneen poste boo xamante ni am na ku ko monté bi nga ñëwee mun la alal ji nga amoon foo ko wute ak noo ko amee nga tontu bi nga ko amee ba noppi mun la ci lan nga ko financé da nga ne ko da nga ko wut ci lu lew mun ne ci loo ko financé nga dem ci quatrième poste bi mun la xam-xam bi la yàlla dénkoon loo ci jëfe kon ñeenti yi kenn du ci mucc sa dund gi ci loo ko jeexale sa waxambaane gi ci loo ko financé sa alal ji foo ko wut ak foo ko dugal ñeenteel bi xam-xam bi la yàlla dénk xam-xam boobee loo ci jëfe te nag ñun ñépp nañ jàpp xel ni kuy sukuraat foo mës a dem sa ruu gi dana dem tàggoo fa stade yi nga doon jaar ak soirée yaag boîte yaag sabar ya nga doon dem ak yépp ruuga dana fa jaar tàggoo ji fa amul image boo mës a jaar te ruuga du fa dem tàggoo ji yow kay yaay du mooyu foofa bañ ko xool waaye foofa ma mënoo ci rëcc
tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yu'adhirukum allahu nafsa wallahu raufun bil ibad wallahu raufun bil ibad. amul kenn ci ñun ku tëdd ci lalu sukuraat te image yi nga jaaroon yépp doo ko gisaat. bi ngay rang di dugg ci course bi ngir seetaani nawetaan da nga ko gis du image boo bëgg a gis du image boo bëggoon a gis jamono jooja bi nga toogee ci kaw tirmit bi di tàcc da nga gis sa bopp foofa du image boo bëgg a gis booba waaye foo jaar gis ko ndax yaa ko dundoon foo jaar gis ko ndax yaa ko dundoon. dërëm ya nga def ci stade bi ba nga def ko ci course bi noo def ñu audit la ko ndax foofa préparé wuñ pour tara nga dem course ba. afa xasibtumu annama xalaqnaakum xabata wa annakum ilayna la turjaun. am na équipe nawetaan boo xamante ne am na ku nekk seen kan seen président équipe nawetaan boobu lu ñuy sol président bi koy financé añ ba ñuy añ ngir waaj a fow yi président ba koy financé. ana président boobu wërsëg bi ko yàlla jox mu financé ko ci fo daa yaakaar dañ ko laaj dañ ko koy laaj. ñii cotisé ci koñ bi ngir équipe bi tamit cotisation bi ñuy cotisé ngir équipe bi dañ leen koy laaj bindu ñu leen ngir fo kon bindu ñu leen pour ngeen financé ci fo. amul dërëm booy def ci équipe nawetaan te duñ la ko laaj. indi ñu woon fii sunu borom nee na lut siw ma diggante asamaan ak suuf terrain football nit ñee ko fi créé wa maa xalaqna as-samaawaati wal arda wa maa baynahuma laahibiin maa xalaqnaahuma illa bil haqq maa xalaqnaahuma illa bil haqq binduma asamaan ak suuf lu dul dëgg waaye walakin aksaruhum laa yaalamuun li ëpp ci yéen xamuñu ni suuf ak asamaan dëgg rek a tax ma bind ko kon ku fi am terrain football yaa ko fi créé ku ciy financé ci ak ku mën a doon nag ak ku la mën a jur xaalis boo mën di def ci équipe football danañ la ko audit ëllëg yawmal qiyaam ndax loolu taxutoo ñu jox la wërsëg wi tawi lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusul lana ya allah wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya ad-dahr ya allah wa afatin ahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allah ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi ya allah yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bun weeru yàlla bun weere yàlla bun weere mbalaanum sutura suñu borom gi yàlla nañu ko muur kum muur mbalaanum sutura doo weeru yàlla nañu ko muur taraangay suñu borom ji yàlla nañu ci teral comme ci teral ku ne dootoo torox yàlla nañu ci teral wërsëgu suñu borom bi yàlla nañu ci wërsëgal ban man cee sàmm suñu ngor yal na yàlla dimbali ñu ba suñu moroomu nawle du xam suñuy soxla yal na yàlla dimbali ñu ba suñu moroomi nawle du xam suñuy soxla yal na yàlla dimbali ñu ba suñu moroomi nawle du xam suñuy soxla suñu borom bopp yi tëju na yaa ko mën a ubbi yàlla nga ko ubbi suñu borom aajo yi bari na yaa ko mën a faj yàlla nga ko faj suñu borom feebar yi bari na yàlla nga wéral ñi woy tawat yi borom bi bopp yi borom kër yëpp tëju na yaa leen mën a dimbali te yaa leen jox njaboot gi yàlla nga dimbali borom kër yi yàlla nga dimbali borom kër yi yàlla nga dimbali borom kër yi yàlla bu kenn ci ñun sëngéem yàlla bu kenn ci ñun sëngéem allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam